jërë ngeen jëf mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen baalu àq di leen ñaanal jàmm xanaa di rafetluwaat rek ci ànd bi nga xamante yéen a ngi koy ànd ak NSTV xam naa tey nag mbokk mi ngeen di séen nii ci écran bi miinoo leen ko waaye gàngale ci biir kër gi wax dëgg yàlla dafa mel ni tamit mbokk mi nga xamante ne moom la ñuy présenté tey jii nii xëy na yéen a ngi koy door a gis tey jii ci biir NSTV waaye yaakaar naa adduna bi yëpp xam nañ ko adduna yëpp xam nañu kan mooy Cheikh kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy kenn bëggul Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha ci résultat yi ci preuve yi ci li nga xamante ne ci 10 minutes la koy liggéey lépp mbokk yi yaakaar naa yéen a ko xamal seen bopp yàgg ngeen liggéey ak moom kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy mu ngi poste Thiaroye Table Tivaouane boo ñëwee ba ci poste Thiaroye Table Tivaouane koo laajte ci kër sëñ kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy xale bi gën a tuuti mën na la yóbbu ci biir këram mën ngeen jokkoo ak moom ci numéro yi nga xamante ne yéen a koy gis ci baaru écran bi tey nag ñu ñëwaat fii ci àllu Lac Rose bi ñu war leen présenté lu bëree ñu war leen waxtaan ak Cheikh kenn bëggul bu Seydi Mouhamadou Moustapha Sy ci lu bëree tey nag li ñuy commencé tey jii nii xam naa bu ñu présenté wu ba pare rek dañuy nuyu kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy ñu présenté ñu benn garab boo xamante ne moom la ñuy wax caxaroon xam naa mbokk yi yéen a ngi koy suivre noonu yéen a ngi gis garab bi noonu xam naa dañu naan kiis rek nuyu kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy kenn bëggul ñu ngi lay nuyu asalaamaaleykum mbokk mi ñu ngi leen nuyu di la ziara di la ñaanal bëccëgu jàmm ci kàttanu yàlla jërëjëf macha allah kon gis ngeen ko noonu mbokk maa ngi nii dafa mel ni yéen gis ngeen ko xam naa ne tey lay door a dugg ci biir NSTV waaye yaakaar naa ne adduna bi yëpp miin nañ ko ñëpp xam nañu kenn bëggul tey jii nag ñu ñëw fi tey ci àll bi pour waxtaan comme ni ma ko waxee léegi nag fi ñuy commencé mooy kenn bëggul ñëw nañ fi tey gis nañ fi yu bëree gis nañu li nga xamante ne moom la def yéen a ngi gis gàtt bi noonu yéen a ngi koy gis noonu ci biir écran bi tey dañuy commencé rek ci garab bi nga xamante ne dañuy commencé rek ci sarax bi nga xamante gis nañu kenn bëggul nga def ko muy xorondoñ lan moo waral loolu kenn avant tout ñu ngi leen di nuyu bu baax di wax ne soo gisee tey ñu ànd ak NSTV wolof mooy faral di wax ne lu dagg lu ne moroom ma lay féeti te ragal péete dafay xañe wërsëg tey nag ñi ngi rafetlu suñ première sortie ànd ko ak NSTV ci waxtaane garab bi nga xam ne mooy caxaroon mais avant garab bi boo gisee tey ñu def sarax bi nga xam ne mooy saraxu xorondom yi ñetti matière xorondom yi bokkul leen mais bokkut ak xorondom bi nga xam ne tàkkusaan dafay lang mu war a génn ki xorondom mu diggu njolloor la faaw nga dem neexal ko rayal ko gàtt tuural ko deret pour jàmbaar ju mag ju jigéen ji génn foofu parce que diggu njolloor mag ñi dañ daan faral di wax ne wóorul di génn parce que risque yi ci nekk moo tax même boo xoolee ci biir histoire jour bi yonent yàlla Moussa alayhi salaam di njëkk a détruire bakkan diggu njolloor la ko détruire moo tax mu nekk risque moo tax génn ci dafay laaj nga jël say matuwaay mais soo xasee def li ngay def loo ci laaj ci garab borom mën na cee def ndam ci kàttanu yàlla moo tax tey ñu ñëw def saraxu xorondom yi jugee ci rayal ko gàtt parce que garab bi ñu war a présenté muy caxaroon bi lu bari la ëmb ci garab voilà jërëjëf waaw kenn li ñuy jaaxal des fois li ñuy jaaxal ñun dañu gis ñu bëri ci ñi nga xamante ne mën nañu ne ay tradipraticiens lañu ñun sax dañu ne kenn tradipraticien mais toog nii di yónnee ay garab di def ne yow lan moo tax yow ngay déplacé wu tout le temps dugg ci àll bi di ut si ay garab ak di defi ay affaire waaw nee naa leen ñoom ay marabu lan mais kenn bëggul missionnaire la bu dee ndaw maa leen gën a nekk ndaw bu dee jot gi maa leen ko ëpp bu dee àll bi maa leen ko gën a miin bu dee moyen ëpp ñu ma ko parce que ragalu ma péete moo tax ki ma sédd sponsorisé ma wa ma tasawuna illa an yasau llahu rabbul alamin moo tax garab du ma ci wax lu deñ bien vrai que yàllaa ngi dogal nag du àdduna yëpp day mën a satisfaire parce que ku dool ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu fekkee moom dégg na innaka la majnun mais soo déggee suba xul ma la kenn bëggul waru laa sàppi parce que àdduna c'est la vie mais li tax tey ñu génn di uti garab di déplace waxtu ak heure ak bés parce que résultat yi da koo jar nee la benn jaam boo réglé situation wala ci njàqarem mel ni defar nga société yëpp mel ni benn jaam boo détruire ci àdduna daaj ko fii ci guy gi mu tëdd ñaata jaam nga détruire seen àdduna yaa ngi wax daaj ci guy ndax émission bi ñu mujjee tourné passé keroog maa ngi lay gis maa ngi dégg nga ne bëri na ci ñin ñoo xamante ne boo demee ci taatu guy yoo xam di nga fa fekk ñu daaj fa ay preuve ay protocole lu ne tey ñu ñëw ci taatu guy bi ñu gis fi ay affaires yoo xam ne dafa mel ne li nga doon wax keroog moom lañu fekk fii tey waaw xam nga lu ne suma borom mën na ma ko séddale waaye li ma gën a tële ci àdduna mooy baatu wax la ci gannaaw dëgg mais lii ñëpp ñu koy def joxoon naa leen keroog compte rendu waxaat naa leen ko nañu bàyyi xel bés al yawmu naxtimu ala afwaahihim bés bi yàlla di pinge ay cër pinge loxo ne loxo yi wax leen rek képp koo daa leen ci guy da nga ñëw génne ko fi su boobaa nga xam ne lépp dëgg la mais moo tax garabu coxoon bi ñu génne ut ko rey gàtt neexal ko pour jëndee ko ndawal bi muy yàpp bi loolu moo tax muy fooram parce que bani Adam toqumaan yi moo ko fabriqué lu mu deret ñëw yàlla sponsorisé leneen ak leneen ni taxaw moo tax lu dagg morom la may fekk moo tax garab bi ñu koy jëndee yàpp bi pour maanaam wàllu xeex ak duma rek ak dindi lépp lu njàqare ci kaw doomu aadama ci kàttanu yàlla macha allah
ba léegi mbokk yéen a ngi ànd ak kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy yéen a ngi gis ay numéro am noonu di affiché ci baaru écran bi képp koo xamante ne soxla nga kenn bëggul rek ak ñi nga xamante ñooy jëflante ak ñoom xam ngeen fi ngeen daan jaar miin ngeen ko xam ngeen ne mu daan demee tey ba léegi ñu ngi ci àll bi di waxtaan ak kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy tey dañuy dugg ci garab bi nga xamante yéen ko noonu di ko seen ci baaru écran bi muy coxroon kenn lan mooy coxroon waaw coxroon benn garab bu doy waar la mais coxroon bi dafay nekk coxroon boo xam dafay jaxasoo ak rand en même temps ci kaw rand bi il faut dafay ab tobb ci suufam ñaari paas ñoo ko tax a jóg parce que rand boo demee ci doomam wala ñi miin àll xam na li may wax doom yi duñ jóg ci suuf mukk même buy ruus bay jeex doomam duñ bougé fi la ñuy taxaw moo tax ñi alal di tas seen loxo mu am ci sponsorisé yàlla may ci pouvoir boobu ñi nga xam ne àddina dañuy yor métit boo xam ne dafay jàpp naq jàpp biir mu tëleen garab bu am ci doole encore mais wax naa la garab boo gis ci àdduna ñaari matière lay indi dafay duuma dafay ubbi mais matière duuma boo koy jënd moom la ñuy rayal gàtt tuural jaar fi ñu war a jaar mais matière ubbi dafa am matière spéciale am mais bu dee ko doon matière ubbi njariñ yi da cee bari trop bi si jiitu mooy saya bi kii ci suuf ndox lay sax en même temps dañ ko sponsorisé ak dugub bu basi moom mooy nekk ni tobbam li tax ñu ko ciy def maanaam bu dee wàllu ubbi donc ubbi kenn ëpp ko ci pouvoir mais ba tey li may faral di wax rek dafa am ñett ñoo xam ne kenn bëggul mën na leen ñaanal waaye am na ñoo xam ne kenn bëggul mën na leen ñaanal doomu catu lal digg bu lal jël bu lal kenn bëggul mën na leen satisfaire bokk ci àdduna ndam nekku ci loxo nit ci loxo yàlla nekk waaye pare gu ma pour échouer. macha allah yéen a ngi gis kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy gis ngeen ko xam ngeen ko ak àll bi ak rigueur bi ak lépp mais xam ngeen bu baax ne liggéey bi moom moo ko laaj ndax des fois nit ñi nga xamante ne ñoom ñooy jëflante ak moom boo ñëwee ba jàkkaarloo moom ni nga xam ban genre nit la macha allah ñu ngi kontaan ci moom bu baax a baax mais kenn dañu gis tey nga yor yàpp gis nañ fi nga yor dugub gis nañu nga tëral ab gàtt rey loolu yëpp boo ñu ko doon résumé tey ji lan la. waaw xam nga dugub bi moom mooy sponsorisé ak dugub bi ma lay wax sànq léegi war a jëndee garab bi parce que loo ji ci suuf rek dafa war a màgg sax saraxu gàtt bi ñu def ak coxran bi dafa wax dafa am dég nee la sànq ne benn garab waratu na am dég bépp garab boo gis mu am dég rek dafa indisposé muy sump muy coxron muy xarañ muy commande kadd extra lan moo tax ñu sponsorisé mooy question bi mooy ba nit wàcce ci kaw suuf la ñu ko détruire nit moo tax sarax c'est très importance moo tax xaabil bi ko suñu borom waxee ne ko defal sarax yaag sa mbokk xaabil dafa xool li gën a sell muy xar mu joxe ko sarax safara ñëw jël xar yóbbu bàyyi fa saraxu xaabil mais xolam bu feexut moo tax yàlla dénkul ko suuf ak jur gi wa ja'alnaa minal maa'i kulli shay'in hayya waaye nag kaanataa ratqan fa fatahnaahumaa keroog bi xaabil rayee xaabil la garab yëpp indisposé wu keroog la limoon am wextan la jaxatu am wextan extra moo tax garabu wextan dafa am pour duma garabu meew am pour ubbi mais lu ci nekk tey su ma la ko résumé fii la ñuy fanaan mais yàllaay dogal nag ku seddu gëmmu lépp su ma ko amee nag yàlla ki ma amul ku dul moom la a Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy macha allah ba léegi yéen a ngi suivre suñu mbokk mi kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy seen NSTV di waxtaan ak moom ba léegi kenn pareeguñu ndax xorondom yi sànq boo xoolee xorondom yi may gis ci écran bi nii sànq bi ñuy dóoruñu daf fekk xorondom yi ñëpp ne tekk mais bu ma gisee nga sotti dugub rek dama gis affaire yi commencé génn ndax neexal bi ngay neexal xorondom yi est-ce que da ba nga ñëwee da nga laa yëg wala yow booy ñëw da nga leen di tàggu ne maa ngi ñëw wala nu muy demee boo xamul ne suñu borom dafa am yërmande ci lu ne lan moo tax xaabil yàlla dénk ko suuf jël xaabil dénk ko jur xaabil xolam moo nooy moo tax mbir yi ci xol la xol mooy baax lépp baax mooy bon lépp bon moo tax Luqmaanul Hakim bi ñu ko demal nga xool li gën a baax ci gàtt bi nga indi ko dafa ray gàtt indi xol ñu ne ko demal nga xool li gën a bon indi ko mu rayaat xol ñëw indi ñu ne ko mais Luqmaan dis-moi lu xew mu ne lii mooy lépp ci dëj su baaxee lépp baax su bañee lépp bon ku day na yonent yàlla Suleymaan alayhi salaam benn xorondom moo ko corrigé xoolal pouvoir bi amoon yëpp ci xëy yow Suleymaan sama njaboot dugg leen bala muy ñëw ndax pouvoir am dafa am doole ma ne leen dëgg dogge leen te du ko tey mu ne ko yow xorondom xis yi nii waar ma ndax sa wax bi nga dugg sama xol mu ne ko sa bàyyi xolam dafa selloon waaye ndax Suleymaan xam nga li tax yàlla jox la sa pouvoir bi mooy da ngaa dëkkee jégglu sa borom kon nag istaghfiru rabbakum innahu kaana ghafaara yursilu samaa alaykum midraara wa yumdidkum bi amwaalin baniina wa yaj'al lakum janaatin wa yaj'al lakum anhaaran wallaahi maa lakum laa tarjuuna lillaahi waqaara xaayaan ku dégg séeréer macha allah dafa mel ni yéen ñi suivre seen xol yaa ngi féex kenn bëggul mu ngi ci postu Thiaroye table Tivaouane boo ñëwee ba ci jaaykatu ngooñ bi koo laajte kër kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy dañ la koy wan yéen a ngi gis numéro yaa ngi noonu di affiché ci baaru écran bi mun ngeen woote jël seen rendez-vous ñëw kenn bëggul a ngi nii mardi wala jeudi
lay recevoir fii ci biir kër gi dimanche day faj xam ngeen ko bu baax a baax waaw 9h ba midi la kenn ñu ngi ñëw ci suñu njeexantalu émission ñu laaj la yow lan nga xamante ne bëggoon nga ci waxtaane te ñun laaj ñu la. waaw xam nga benn mbokk dafa ma laaj ne ma kenn bëggul lan mooy sa fort wala lan mooy sa secret ma ne ko Bilal yonent bi alayhi salaatu wasalaam da ko wax ne ko yow Bilal damay déglu su may dox ci yenn xuur yi damay dégg sa kaddu muy temp Bilal lan la mu ne ko sopp la rek moo tax sama foor yëpp sopp Cheikh Seydi Abdou Moustapha Sy la su ma lépp nag moom la yàllaay dogal ku seddu gëm waaye maa ngi wax bépp jaam wala bépp askan boo xam ne kenn bëggul mus na yëkkati kaddu mu déranger la jàppal na jaam rek la Abdul Faxir la bien vrai que ku taq te bëri bàkkaar la waaye toujours sama foor mooy ëllëg bu ma jàkkaar suma borom mu xam ne man mi fier naa ci bind gi ma bind ñaanu mu suma borom ëllëg jàkkaar suma borom di saraxo ci kawam ngir mu tinu ma mu dugal ma aljana non dama fas yéene liggéey sama ëllëg ba su ma jàkkaar suma borom ma xam ne kii jaam la bu ma fier bind ci moom parce que sama sang laa dégg mu ne bu ñëwee dañuy xaar ëllëg rek pour dugg aljana jërul ñuy sonn sama mission mooy ëllëg man ñuy recevoir biir aljana ma bokk ñuy superviseur xayaan ko dégg séeréer. voilà wax ji yaakaar naa li duuf ci nag bi xajul ci cin li comme ni ñu leen ko promettre xam ngeen ni chaque instant chaque heure bu nekk kenn bëggul mu ngi ci biir àll bi waaye nag mbokk yi nga xamante ne ñoom nga commencé di liggéey nii dafa am loo xamante dañ koy ñaan mooy kenn bëggul bonus dafay am ci liggéey am na ci loo xamante ne boo ko bëggee il faut nga ñëw ba fii wala nga woote mais am na ci loo xamante ne mbokk internet am na koo xamante ne mu ngi toog amul crédit bu muy woote xëy na boppam mu ngi metti wala xëy na am na problème mu asthme wala xëy na am na problème mu ndoxum sidi bu ko sonal kenn lan ngay joxe tey comme bonus. waaw xam nga waxoon naa leen bii weesu na leen góor ñi nga xam ne en général min nañ àll bi wala xam nañ àll am jafe-jafe ci wàllu sëy nañ fexee am bref mooy bii doom bi jógee ci xaal bu fekkee mën nañ di ko jëfandikoo ak mbuumu caxat il est meilleur ci wàllu sëy mais ci kaw boo koy jëfandikoo ci mbuum nag wax naa ko waxati ko mu nekk mbuum bi ngay jëf boo xam ne kip mën na ci bañ a ñàkk place mais na ko xorom sponsorisé maanaam ay xeetu kib yi bu mu ko sponsorisé na ko mbuumu caxat sponsorisé ak doomu beref bi bépp góor bu koy jëfandikoo di lekk même bu dee koo xam ne sperme moom valable doon yi mën a changé ci lu gaaw ci kàttanu yàlla yàlla séddale te ku nu ko neex lay joxe ci kàttanu yàlla jërëjëf. macha allah dafa mel ni mbokk yi seen xol yi sedd na lii lañ leen indiloon tey ji ci émission seen numéro bu njëkk bi nga xamante ne moom la ñuy tourné kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy fii ci NSTV dafa mel ni dégg ngeen bu baax li mu wax li mu indi ci xeetu garab yéen a ko dégg li mu def gis ngeen ko gis ngeen lépp loo xamante ne tey jii nii ñun ñoo ko gisandoo kenn bëggul a ngi noonu mu Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy mu ngi fii ci poste Thiaroye table Tivaouane fii nga xamante ne mooy arrêt bi nga xamante ne mooy jaaykatu ngooñ bi boo ñëwee ba foofu xale bu gën a tuuti sax boo ko laajee kër bool bu Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy mën nañu la fa yóbbu lii lañ leen indiloon tey di leen gërëm di leen sant di gërëm mbokk yi nga xamante ñoom la ñu àndaloon yëpp ci wàllu liggéey bi waa NSTV ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatullah